auzu billah bismillah barke borom Tuuba asalaamaaleykum wa rahmatullah noo ngi leen di nuyu bu baax te di leen ziyaara gannaaw loolu yi seen naafila guddig tey gii di guddig juróom-ñaareel gi ci weeru koor Sëriñ Suhaybu Mbàkke nee na ku ci julli juróom benni rakan bu ci ne nga jàng fatiha benn yoon jàng xul yaa ayyuhal kaafiruuna ba saar yu jeex juróom-ñaari yoon jàng xul huwallaahu ahad ba saar yu jeex juróom-ñaari yoon ku def loolu laaye ju ci nekk dees na ko ci bindal aw yiwu te it dana mel ne ku saraxe junniy dinaar te lu mu ñaan yàlla mu may ko te it dees na ko bindal tuyaaba ju tol ne limu bisi àdduna yépp xarafu ci nekk itam dees na ko ci tabaxal njënne lu rëy ca àjjana te mooy pale bu rëy ca àjjana yàlla na nu ko yàlla man loo te nu def ko te def ko na mu ko taamoo te mu nangul nu ko te fulal nu ko làqal ñu ko fu yàq yëggul barkeb Seexul Xadiim